baju bi bala mo koy daj ci mom lu leer lay wax bobu nak dama ci dem dama ci tey parce que buguma won ñew rek katante dama duggon katante bi jël ta bu ko ma won ñew rek katante après mo delu wat katat ko jigen gi wala ñukoy échangeante ma jël loxo bi tek ko ci kaw weeni rek sa way xaw melni kum ku def comme si daf ma xol rek delu wat commencé nak jikati sama weeni di ko macc di ko macc di ko macc di ko macc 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 ñu ba sampa bi macc sama parti ay way amna ñu mëna katante am ñu tane xam jaru sax dalen di wax koku nak mo ci mo jaraw charu nga koy wax ne ko ni ngay def wala defor yi wala li nga may defal li xamna li mu bëgg ba paré parce que xamna xam nga rek amna experience kat ak ndaw soso amna experience kat sama ci sama dat macc sama loof ay nga ko ma ci data bi de macc loos lu de macc nopi macc weni rek wacc tu may jé rek commencé gawantu rek né ma maccal la mané ko ma xawona rus nak taxi sama loxo nak dara bi ni la protéger mais niko envelopper djel loxo bi rek dako ñap sama tok badjo rek tik ko di nak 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 noy bi yow pour baña yuxu mais la ma kontan di match di match di tebe sama ñu kontan neena mané ko waw waw ni may dagge may nan sama day gunda ko dem bulta ga arrêté bulta ga ma sangu bi may préparer dem kenam ma sangu bay sol sama slip santi na data bi men lu xawa def xossel ko fofu non ci bir mel dafa xassal yaram bi xess tacc koy ben ñu illah illallah bob la ko remarqué ñu tedd di katante takat takat man dal ba jig jig rek santi fu man day xoss ñu koy op go buy buy wer da koy op gis na ni muy nexe non la ma koy bi def di ma kat di ma kat di ma to li la la ma delu se wat sal dabe mom tam mu delu se wat dem sal dabe ñewat fekka ma fi xol même pas 5 minutes wona yalla ñu nekkalat ko ci affaire gëna neex man lolu man nan la man dal bi mom bok mom vraiment bobu def na ma kumpa mu gëna neex katante gëna neex gëna xassawat gëna bawat mu may kat di ma kat di ma kat koy bi bu duggé hein man na comprendre ma xawma tiaf ko saw bi ak koy bi ni mu data bi di toyé ak koy bi ni mu ñëwé war ko boros man da dama japp na lolo tax mu neex mais neexay bobu mom mu may kat fofu ah affaire neex na nak waye nak lu mu neex neex duma tax faté nga aimé vidéo bi duma tay ci di den ko aimé len vidéo bi jox len ñu thumbs up. Abonnez-vous, ça ne vous coûtera rien. Abonnez-vous, ngén aimé vidéo bi. Ngén activer sen cloche notification comme ça neex neex yi buy dugg kenn du len ko netali. Di ngén ci jëk jot ñu dess ni abonnez-vous len. Yeen gi sétane rek waye suñu analytique chaîne bi da fay wone ni que da ngén di sétane bi da ngén di faté abonnez-vous, activer notification, abonnez-vous len. Activer notification yi aimé vidéo bi s'il vous plaît, bu len ko faté, da len koy jox M tout temps ni ngén di sétane ngén koy jox M muy doon ay 1000 M. Xam nga waaji dañoo présenté, lolo tax ma yeen ak mom. Sama xarit, xaritam la. Ran andak mom ci dama gisé karitam xam nga dama don moytu buñu katante mo dem sama xarit bi naka katante nañ wala mo sa xarit bi rek dem ba dama ko joutal diko katta katto yi neex lol la don bañ wala buñu démé fi mu wax ko ne ka ñu ngi dem sorti tel wala fuñu genn anda dem mu wax ko ne ka fi lañ demon ñam na ko ay jaar na ci kaw buguma won dal manam ci kaw batal buguma won don rend jéggi waaji wa mais relation bëggul na ko mais dama don jël sama temps baña def erreur yi nit ñi di def comme rek nga ñew genn ak waaji bayyi sa lepp ndekete yu sa biir ak sa biti yëpp mu ngi ci biti xamago mako won motax dama don jël temps ci mom mais bima ko xamé mom ñam na affaire bi lamb na ko xol na ko mom mais après dama gis né na ko sérieux la sama xarit ba né ma pourtant di ko bax la ma tamé mané ara na ci tégg buguma téla ñew rek songa relation bi daal nek sa way imposer ma bopam la ñama vraiment dama la bëgg na ma rek ko nek essay après nak ma commencé nak di fiir parce que dama xamone ko xamant day genn nak mom sama xarit bobu moma leral dama diw la doon genn ak yoy ko muy wax xamuma ko en personne mais xamna ki muy wax xamna touram aussi xamna tobe pour mais fréquenté mako musul buma ko rombé sa duñu nuyo parce que xamanté wu donc ko ko doon gennal mais ndaw si nak daf ko na bon torop daf na kon waji man tamit bi lol ay xewé au début firuma dama don moytu dama don bañ après ñu genn mo minal ko pam mu dem delo ndaw si légui nak
après ma leer lu ak sama xarit bo mané ko mais diou dé mom mom vraiment motax ma bëgg wax ak yow man buguma dugg ci ñak fay da dama bëgg leer ndax koku baye tane mané ko non ni baye tane ndaw sé mo koy top mais mo baye tane mané ko da ko bax na ñu dawal quelque temps ndaw sé di message hé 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 mané ko ey dang kay rété légui da fa né ndaw sé bëgg ngay wax relation ci relation la nek dama bëgg nga koy wax makoy nga wo ko sama kanam ma dégg nga buñ ko wax na nak ma ngi to su ko defé mo xam mu baña doon ay fan buguma dugg ci ay fan parce que man xamone na né balam sama lini balam koy dajj bajjo bi balam koy dajj mom lu leer lay wax sa way wo def ko sama kanam bo parle wax ak ndaw ci né ko vraiment message may envoyé té nek tuñu jarab ko quoi affaire né ko wa parce que dégna ak né mer da dégna na di diw ngay jël té tuñu né mo né ka ah kon ki jott na ci suñu relation kone ak ko dama no na tay ko do dama dede wax ba ki après nak la xamé né mom ñu am nañu koy information man dal ñu commencé di genn nank bob bobu nak dama ci dem ci téy parce que buguma won ñew rek katante dama bëggoon katante bi jël ta bu ko ma won ñew rek katante après mu delu wat katat ko jigen gi wala ñukoy échangeante yama ko xam jank dama xamne senegal farante fi yombu fi am fi jeuker yombu fi fi dal nenañ kenn mënu fe katante en paix da ngay yor sa way nek ak mom ci jamm ñom dañuy dof lu ba relation bo wurec ci len han ñi wara xoli lenen ñom duñu pour tourner la page dañ lay top di la sonal dañuy am nak sen ben fbi bu nek ci koñ bi di len informer sa far bi nga xamantene bayina la dem takki kenen sa far bi bayina la mu ngay doxane diw mu ngoy wadjal tak mu ngoy may telephone mu ngoy financer andil nako warugal lolou yeb dang koy jot comme courrier yow fi ken munu fe katante en paix senegal dal ni rek yow ken munu fe lalante ci jam ak salam sa yo lalante bop buy metti ndax nit ñi ñu ni sa bop sa der yaram bi di la tam dila lek dila tam ba ngay ma subhana bay han motax mané li dama ci jël sama précaution damay leer né waji bayina nday gel bi katante doora am tata bi mom dama koy kolé kanna ko top di xaar di sétan ubbi sama bet non la def mune damay tendance way yow di jaay ay boy grand dakar mané ko doto ko defati ci senegal la mon loma jaay dama koy jënd day lamp man setluna bamou xamé né damay genn ak waji ba tay fuma tourné gis ko ci koñ bi mané ki aha takon ki nak tay dina ko léral waji na man lepp mbam firima tay mané ko xara ki damay tay ci ay mbir buguma lol légui nak bañ tam ba ci biir après musuma won dem kërëm parce dama non né xara rek parce man xamna sa bo il faut ma xam ki lu mu yor ba paré légui nak bama demé moy lima la wax sang essay bi ma essayé ci mom ba xam koy bi ne mel nek ta koy di ji guddu yu dango yoy la yor xam né bu la ko jotté Allah bu la rok sé ay katante suma katé do démé da ngay déwat lol koor yoy la yor légui nak mané nak ah li ci dess moy consommer koy bi wayé nak buguma ko consommer do ak kenen dama fiir fof nak la ko maay duggal sama fiirange mané ko nak du fi nekké non dama no koku mom baye dara ñi ñew rek sa way ñi waxtaan mané ko yaax diw da ngeen sék dara dama waw xam nga relation c'est normal waw ñew na fi ñu katante waw me katante neex moon mané ko wax waxu goor lay wax mané ko dama ne la ko mala neex nak wala neex dama bëggoon xala rek katante ngeen mané ma katante nak mané ko ah okay légui nak problème amna parce que koyam bi mu yor jigen gene mo dem kat ko prepare ko day ñewat parce que da nan koy bu neex bi duma baye keneen diko jël surtout gis na ma borom taati ngande yi duko jël hein après mané ha légui nak fi rangé bi mom day gëna metti sama xol bi di dag mané ko nga kat ko après nga bëgg ma ñew nga kat ma demat nga baye ma dem katat du mëna nek da nga photo fo fété ya fo far na ko baye tan mulu ma wax jëm ko mëna ma baye tan mané ko dako ni dog mané man mom li tax baye moy ko moy mom da moy lool mom du def ben effort fi la ko dé boy bu ñëwé sama kër rukku bi la ko duggal kat dama koy kat mais mom day ki rek da kay encaisser rek duma joxata
mais moy lolu manaka ok waye jour ba ma ñewé fajar tel mané ki dina dem ko fajar tel ma may wax rek mané may ni yama la na il faut nek mané ko may fi jëlal taxi arrivé pay ma ñew arrivé pay sa way ñew tubisi xam nga heure bobu yow ya ma gëna xam bobu ñewé heure bobu mo katan ta lay doon katan te ba ni ñew mu pici di sapla la wax ni ba eum ndeki ba nit ñi di jaay ndeki tawal sen table dañu katan te te non la ba demé nak sa way mo excel ak ñu ko ci ñi waxtaan jëm kaw jëm suuf xam nga rek au début la mësu ñu ko def ñu ñaar ñoo sék da donc il faut que mo am kan moy ñëk def pa mësu ma ñëk def pa mo dama bëgg bañ bañ lo may bañ bañ lo xolal ñu tok di ki mais mom dafa doon bañ commencé après xam nga day def attention ak man hi nena ne ma defal ndeki waw ki di ñew ndeki jën ki di jaay ndeki ubi na dem ubi ñew ni defal tok ñi wax rek sa way mané ni bo bele sa way mom fegul ubi wul buntu ubi wul rido xam ñew tedd ma tedd lu rek sa way ñew tek ñi tedd mané ko waw jadi kau seperti ni ada deo, ada deo ni ha, mana kau? Aiman macam, lahirlah ilallah. Ketante Allah, lahirlah ilallah ketante ni. Mana kau cini ha? Ini ada deo, na, nak kau heh, mana mau ini, okay, itu dia mau pernah heh. Lagi ni tuh sang kau masih di mana rai lu cik phone di mana phone nanti banyak ni tu ni daya direct ni mana ni mai banyak way ni song nanti ni nyer di phone nanti mula phone ni melodon tu salah sama way ni deh mana kau kan ngat lol mau normal tak ku guru orang def normal kamu guru dapat khawarak lu guru situ cik game dapat khawarak lu uno ñew rek songu ko gu jigen if ma jël sa temps en plus xamoo ba xam mom paré gum na jigen bu paré gum rek paré gu bu paré mom lay lay ndaw da ngay gala yaabe ci bi data bi sa way jël ta man xol ma jël loxo bi tek ko ci kaw wéni rek sa way xaw melni ku def comme si daf ma xol rek delu wat commencé nak jikati sama wéni di ko match ñoba sampa di match sama pati ay way am nañu mëna katan dem ñu tane jaru sax dalen di wax koku nak mo ja raw jaru nga koy wax ne ko ni ngay def wala defo li wala li nga may defal li xamna li ma bëgg ba paré parce que xam nga rek amna experience ku katan daw sos amna experience kat match sama loss ay nga ko ma data bi de match loss bi de match nopi macu weni jeki rek wa pusama pantalon bi rek dugal loxo bi commencé di ray lu data bi la kay wax man sama ko dara moy ray di ray data bi di ko ray rek wacc tu may jarak commencé gawon to rek mais mama challa mané ko ma xawona rus nak bo mom honnêtement da rus ma xawarus mané ko mais li ma ngay wax baye lolou rek de waxuma ko lu leer dara mama da ngay rus mané ko waaw mom dum pour ki do rus baye ma defal la rek yow tamit man yow rek la bëgg baye ma defal la mané ko tamit rus texte sama loxo nak dara bi ni la protéger rek mané ko envelope jël loxo bi rek da ko ñap sama tan ba jox rek tik ko ne ko ni namay ci way mané ma ni nak mama baye xolal fele kon ma defal la ko sa nga dañu ci man tam ma def lu ma wax ma xol fele rek sa way acc ta tabi mana di nak na way bi yow pour baña yuxu mi la ma ko ta sa way di match ta tabi match ta tabi sa way na kontan neena ma ne ko waw mi may dagge may nan sama day gurin nak ko tam bul tag arrete ko lim may arrêté may nan bu ñu tam ñu sa dag ko dina la macc bi sa way di macc da tebi di ko macc ci jik rek ruh ta lox bi ruh ma xol lo raté daano presque daano na yow sa way jik na la bëng
est-ce que tu veux qu'on... Est-ce que tu le veux aujourd'hui? Monique, oui, je suis prête. Mais tu es prête, Monique, je suis prête. Ça va commencer maintenant. Qui est professionnel, c'est quand même toi. Pour ce moment, pas de bien. Je le crois, il n'y a pas de chavard, c'est vite à ta vie. Recommencez, dictat. Off, déjà, mon toi, n'a rien de mal. Mon! Moi, il n'y a rien de mal. Mon toi, n'a rien de mal. Mais il m'a dit, il m'a dit, il m'a dit, il m'a dit, il m'a premier fois de ma vie may doore gis nit di makat may sentir koy bi ni mu courbé wo koy bi deung ci bi patabi billahi dafa gis nga lool bim koy def han motax kat bobu non kat côté la ma don katé wol xawma melni kuma katé côté côté la ma teurelé rek mom tam mu côté wu xam nga li ma wax tanki dugënte rek kat mais lool li ma senti sama beuti day wëndelu la won di wëndel melni bu baña are da ilax di wondewu takata tay neex sa way damay kat sa beug di yeng di wondewu di wondewu di wondewu way kat di kat di kat di kat manani sax man tay sama xel bi yeb han mangi enjoy lim may def te mais sama xel bi yeb mangi nan wow ki fu mu nekkon yow kagn xol sama xel bi nak dem ne yar ci xale bu jigen ma man ki kagn ni motax du baye xale bu goor bi way do to ko defati koy bi duguna ci data bi moy ginaar gi duguna kaf fi mako mom ni nane fi mako mom lay lila la koy bi do ko katati ken ki dam ma mom ba isi repose dina ma kat suba ngon gu deg ba ci jour bobu la ma sakat te jour bobu bam ma katé koy bi lay la xila la koy bu deug koy bu deug neexna koy djubi neex nañ tamit mais koy bu deug neex na c'est la première fois ko faté ma koy bo c'est la première fois ma ñam koy bu may katé no da fa may kat ci ma kat ci ma kat xolal japp sama loxoy sama jappalé en même temps sama wéne di ko nané man lay mu na man né bañ né na ko lokatéra bi lay bañ ju dégg ma mané ko sama xel ñoño man di jënti wu ma dé man di xew ci neeg la li jënti munuma baña yox limay jot mom bu ko don jot du yox mu wara xamne man munuma ko bu ñam ko non munuma ko dumay jëm munuma ko op dama di non bu ci ko bu yox mané ko dina yox way munuma ko moy munama non may bagate allah allah bo moy kat di kat mana neena moy kat xale ko lu di kat jigi rek kol pass ma rek ses ma siru khum ñaari miri fi ñi dajé dox bobu la tek sama bop bi xol deppuma joutal ma rek melni la la wax ni ku yor sa alifas alik mu dama tuy di mana kat di kat mana wess sa way di ma kat no katante bobu nonu lolu dafa melni sax mo dax katante yi ci ñam parce que xamna nak lima koy doora xam ñam la mo tax ak tamit may doora ñam façon koy bobu motax mais katou yoy jour bobu so ba tay ni image yoy dama ko faté auto bu ñuy waxta ma mëna man ban jour mo la daxal mané ko ou jour premier jour bima kat bobu mo daxal non jour daf may kat di makat ba mu daal bañu daaro ñun ñaar mu jégué biñu daano nak ni tok mané ko yow kon yow est ce que li motax saw ndaw se bugu la baye mune ma man xamna re mais vraiment mom man munu ko nek ak mom nanu musuma ko xam nga wax mané ko li motax dina ñëwaat dé té bu ñëwaaté fi guerre ray doon dé man duma la baye c'est fini mais mom bu ñëwé doto fi mëna ti né dé né mam lool mo fi dum nes man sama bu mako dul baye muy ñëw yow tam sa koy bi dafa manama yow tam sa data bi dafa neex sa data bi limuy toy manama koy day nama sa data bi dafa toy ci lool mo ci gëna neex da nga man affaire bi mané ko man kay xamé dama man affaire bi dama don xol mo yow man nga affaire bi né man mo woru na sa bop man bër mu woru bopam la musuma dem la mbaja joggé la mbaja maya ba man suma joggé la mbaja may ba so ñu ramay ba na ko lan sa bop suma xam sa bop ku daan da ngay fété ko manela katriyoy
eto gat quelque temps rek jank manela suma la waxé né suñu repo matul 10 minutes do ma gam ndax katé oh daf may kat jour bobu nak santé na amna fum ma xoss nak xamna nak doxo bobu nonu koy bu danga musu ci duggu xamna motax xoss bobu dess ci dina la netali xoss ba namu melone mais bam ko xossé dafa def gom gañna manam daf ma gañ ni may kat dernière momay té xamna liko waral moy gu jonna katante sama data bi dem na ba boy mu am numu ñëwé rek katale xamna bi mu ñëwé na ma mais avec va xossale côté bobu mané ko uy gañama lolo tax nak mais gañ bobu nekété non la nexé gañ bobu liko waral mo mu neex moy ci bob man bima ñibé santé na gañ bi nak ñu tok quelques jours gisanteu ñu dañ nan waxtaan rek après lolu affaire yoy non lañ nan waxtaan wala buy ñew 7 semaines affaire yoy non lañ dan gisante me defatu ñu dara jour bobu nekete gañ ba ñu wër comme gom ni muy wéré jour bo xamantene dañu xulo won parce que dama gisone marché Grand Dakar may wax ak kenn te xamul kama doon dem ko affaire mo taxone ma dem mais en plus boutique la legui lolu waral mom mu mer defene man dawam lu ma won def ak koku affaire yoy quoi lolu won legui ñu xulo ci nak legui biñu ci xulo wé affaire yoy xam nga après man tamit ma diko expliquer dafa fi dama fi buguma comprendre mané ko lako day go ñewé rek heure bo ñewé rek señ djubbu ci lañuy waxtaanal benen jour comme merna mo mer ray après mom xamné mo dama baye ndam mo ko baye koy bëgg ko baye mom tam lefi du ko baye wala ya ma nga xam sa waye né d'accord ñuy waxtaan après mané ko ne ma yaangi ni man yonna sama tiabi nek sax man na la ko baye so ñewé mané ko d'accord baye mu sa tiabi nek mais yow da nga fi torop affaire yoy na ñuy waxtaan ba djubbu après nak mané ko légui xamna dina dig ma andil tiabi wi ma man ko té mom day dupliquer tiabi parce que defé may mëna am access nek li nak sa way né ma no baye sama atil lako mané ko d'accord dem ñu wala sax est ce do ñew jassé ko jant damay def mané ko nako dal ma ngi ñew tax arrivé père ñew excessi kër gi ñi waxtaan xam nga kulo ba faté nako reñ mën ci leneen sa way dal ay jank ju bobu nek te gata bu ñu gañ mu def gom bobu bu wër da fay neex gom bi bu fa koy bi jaaraté da koy xoss comme pas possible lool sensation bobu may am sax man bu ñu mala wax lool nan la man suma sañon sa gañ bobu da may gañat mu katat na la ilaha illallah ju bobu man dal ma ngi ñew man sentir na nak ben instant ma sangu bi may préparer dem kenam ma sangu bay sol sama sir sentir na data bi men lu xawa def xossel ko fofu non ci bir men dafa xassal comment mais dama ne dafa xassal ne mané wow moy lem ma gañon la lama diw gañon après mané ok légui na xol après ma joggé fofu dem ko kërëm lé biñu ñëwé xamna dafa boñu dara ñi waxtaan di waxtaan affaire yoy ñi fonante rek nekkat ko ci ma ñi ñëwé def yow comme da ngay nekké di ñëw di rusat tous ba dañ na premier jour la rusu dañ ñu tok di waxtaan tak dama ex rek ñu nekkal ko ci ñi fonante sunu yéré man koy fatte mako fatte yéré mu meuf sunu yéré sanni fele sa way ñu tudd sunu mé ko tak passet yaram bi fess tacc oy bi ñu illallah bob la ko marqué ñu tudd ñi katante di katante jank mu may kat yo xamantene ni wala jaxand ak dem mu may kat man dal ma jig santé man ni day xox ñukay ok gom buy wër da koy ok gis nga ni muy nexé non la ma koy bi def dima kat mu nan wuu li nex na de ma jig man bëgg na ko wax nex na mi mënu mako may na mais bañu démé pe premier round bi ñu daanu na wara jog dem salle de bain ba ma dem salle de bain ba saw ko la saw bi ciur rek
khalami neh mani wow lima dal ni du jam de man lila la ma delu se wat sal de ngum tam delu se wat dem sal de ñu wat fek ka fi wal même pas 5 minutes wo na yalla ñu nekkalat ko ci affaire gëna neex man lolu man nan la man dal bi mom bok mom vraiment bobu def na ma kumpa mu gëna neex katante gëna neex gëna sawan gëna bawan mu may kat di ma kat di ma kat koy bi bu duggé hein man na comprendre ma xaw ma tiaf ko saw bi ak koy bi ni mu data bi di toyé ak koy bi ni mu ñëwé war ko bros man dal dama japp né lolo tax mu neex mais neexay bobu mom mu may kat fofu lay lay lan di ma kat di ma kat ba paré nak li ci neex moy mom buma joutalé koy bi day melni day changer position ou sama data bi day changer position légui suma do kat ci côté gauche bi côté droite bi la may katé di ma kat di ma kat di ma kat ay way xalé bi ko bi après buma jiwtalé ay mu jutal ma comme ñeena ñi ni ñi def jutal na rek nek sa gannaaw téy sa xappi téy sa tati rek dik xëc ci muy ñew ci ñom non mo xamana la def daf ma jutal xawa melni ku xawa seug tuti sama kaway ñu jël ñaari loxoy rek crocher ko sama tati crocher ko ndig bi mu jëm ci tati légui day melni lu koy xëccé ñaari loxoy non fi ci avant bras la def rek diko andi suy dem suma démé rek daf may andi wat ci koy bi la ilaha illallah bobu jutal man dal mënuma la ko expliquer fi ilaha illallah dina la expliquer benen yoon cak cank man dal no man dal no ni di wax ni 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 billahi dañu amul koy bu len mëna defal koy bu lay dabal koy bu lay tap koy bu lay tap la ilaha illallah koy bo xamantene bu la jappé di la kat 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 oh lolu ci gën bu ko amul da ngay dof man de sant na yalla man damay santi goor man dama santi goor da bu ni ngi nan lesbien mané ko les la goor nek fi koy deug lesbien la la mëna koy la illa ñoñu dañuy asalo asabombe dam mané da ngay dem jootu goor gi mu katala katu yi neex sofu joge da ngay delu sa wat mané la man mané sa bi ni heure balay xaar ak jota man dal la wax man mané katante dafa neex kulo baaxu ci katante dafa yaq goobe waye nak bu melé ni man mom man sala gëné man damay gëna bëgg ñu xulo parce que ñu xulo way ci lay gëné melni mom da fay japp damay baye té day japp né la dox ila law da tab koy bu neex mu nappara bi ma bëgg ko baye gën dama ko baye ci lay commencé motax suñu jubbo waté day mel da may neexalé koy bi suma ñëwé da may kat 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 tay neex su ko defé manan tax suma defé lool day kontan du bëgg ñi ci biri day gëdë da nan way day kontan day paré na man ñu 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 ngi def ñu lay mané ko yow yow katal rek yow sa gëj data bi katal bi sa gëj yi kat kat data bi mo gën mo ma gëna lo may waxal lu mo waxal len lo mëna waxé waxo lu dul katal ma data bi man defo dara ala yel kat rek kat suba kat ngor koti guddi kat becc demay joutal dima depp dima dipi comme ni ngay waxe dima depp dima dipi